94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal ba léegi rek daal sa waay xale yi daal moom ñu ngi nekk ci mbedd mi rek di baare route nationale yeegi ci aju voilà ku nekk tamit xam na ni wax dëgg yàlla mbir mi moom fi mu toll ñëpp a ngi ci danger moom bu ñu ko waxalee rek te yàlla tax parce que lii problème bi mooy kii nu woo day koo xam ne ni dafa am ñu topp ci ginnaawam dañ koy wax di ko waxaat saa su nekk du ñuy deñ benn yoon di ko waxaat du n'importe qui ñi ñuy woo dañ leen a war a xool tànnaat leen seggaat leen bu baax a baax a baax a baax am réew day am fu muy toll foo xam ne nii faaw ñu demeek suñu esprit faaw tamit ñu demeek suñuy xel faaw tamit ñuy bañ a dégg te lépp ñu teg ko ci loo xam ne ni cadre bëgg réew mi lay doon cadre orienté réew mi lay doon cadre voilà beneen bi ci des tamit ñu ngi ñuy wax ni maanaam am na gaal goo xam ne téeméeri nit ak juróom fukk la defoon jëmoon ci Espagne gaal gi dafa réer mër signalé nañ ko fële ci Espagne signalé nañ ko Maroc mais gisaguñ genn gaal